mais borom ndoguli. mais borom ndoguli. mais borom ndoguli. voilà. ci loo ne. amiin waay amiin. ndeysaan. kuy ñaan ñaan. Ibrahima kuy ñaan. kuy ñaan. franchement tey bésu Papis la yow man tey dama daw dama marié la dañ daan tënk non yii c'est très joli. Ibrahima da lay daaj ci man xaw ma li problème bi Ibrahima li problème bi yaa ko heure bu baax bi heure bu baax bi siyaar bu wér gaan daa jëf. ban heure la ban heure la. mais nag sant yàlla cant gee ngi màgg Ibrahima. cant gee ngi màgg. non cant gi gars yi la de. parce que boo xoolee fii lañ daan tàmbalee fii. léegi ñu ngi nii dugg ci terrain bi. gars yi wuy ma am. sama nami mais Alaaji Mot Ba mais ci loo ne foo réer tey Alaaji yaa wër Serigne Ndiaye gi noonu yaa baax waay Serigne Ndiaye yaa baax Serigne Ndiaye yaa baax yaa baax waay nga el ci loo ne mais PDG maa lay ziare wér moom Fane mais ziar naa leen naka coonee gën Baara maa ngi ziare Baara maa ngi ziare yéen ci ndogu li mais foofu la yaa ngi ci ndogu li sa kawe laa ndogo waaw baax kenn du yow ci loo ne tey suñu cant la de waaw tey ñoo xewle tey luñ neex la ñuy def Lamina waaw borom dëkk bi mooy loolu tey yaa xewle
ترى الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرف. ما شاء الله. maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar alhamdulilah. lan moo waral tey teewaay bi ci Papis daanaka sax kenn du ko laajte ndax Papis moom bu xewlee da ngay ñëw ndax boo xewlee day teew waaye nu gis nga teel a ñëw tey toog nii lan moo ko waral. dañuy wax rek alhamdulilah moom tey la ndax Papis suñu frère la xam nga kenn du ma gisee xewam naa ma loo fi def bii mooy xaw ma ñaata édition te wax dëgg yàlla yi ñu fekkee dañuy ñëw teew comme ni ñu ko defee chaque fois rek comme ni wax Papis di suñu rakk. lépp lu ñu nekk mu nekk ci moo taxit moom lu mu nekk ñun dañ ci nekk quoi pare mu nekk jour koor xam nga organisé fi ay cant ay joxe ndogu loolu sant yàlla bu baax su koor bi nga xam ne moom dañ ci taamu def lu baax trop daanaka lii moom suñu yëf la yëfu ñëpp la daal ñu ko soutenir ko rek ni ñu ko bëggee incha allah yàlla defee noonu bu soobee yàlla. Modou Lo roi des arènes nekk nii toog Sénégal yu bari di ko xaar dernière sortie nga xamante ni ñu bëri ñu ngi naan décembre di ngeen mën a dina tooyal Modou Lo coow li tàmbalee jóg dégg nga léegi sëñ bi li mu wax Tapha Tine toog na moom da leen bëgg te neen da ngeen ko ragal lan may wax ci loolu. wax dëgg yàlla nag xam nga yaa may kii mais tey moom du ay affaire lamb moo ñu fi indi vraiment xam nga cant yi muy ñëw jàppale Papis xam nga loolu moo ñu fi indi et comme lu mënut a ñàkk la rek ñun ñoo ngi ci daal xam nga naka bu rek ñu ngi yaakaar ni xam nga féew ci kanam mën naa am lu sotti incha allah ñoom combat incha allah ñu ngi am yaakaar ci loolu soobee yàlla. décision bi nga xamante ni ministre de l'intérieur jël na ko ci wàllu làmb ndax Modou def na ci ay jéego en tant que roi des arènes ngir lu mën a teel a aj ji li nga xamante ni mooy aj bi nu aj làmb. ñoo ngi ci xam nga comme ay autorité la te comme li am moom ñëpp la bett te comme li may wax sa rek bëgguma wax li nga xam ne xam nga awuma ci benn xam-xam bu bari lool ba tax na rek ñoo ngi am yaakaar sax incha allah nañ ci am benn sorte nañ ci def pour gën a leer quoi waaw éléments yi ñu bëgg bu dajee incha allah. pour ñu wax dem nga ministère. non pas sax wax dëgg yàlla dem ko foofu am na ñu ko xam ne dañ ko war a dem ñu nga xam ne ñu ngi ci terrain bi ku ci nekk daal côté bi nga ci war a jàppee rek yaa ngi ciy def ay démarches quoi. ban message ngay lancé tey lamb ci wàllu apaisement ndax lamb wax dëgg yàlla jamono yëngu na loolu ci wàllu violence loolu yenn mbër yi nga xamante ni dañuy dem di xeex di dugg ci seen yoon new en tant que roi des arènes tey boo am message boo leen jàllale lay doon. loolu du dañ koy jagleel làmb rek du may wax chaque fois rek ñun Sénégal jamono yu mujj yi lu ñu gis dañu am problème bu jeunesse muy jeunes yu violent ci lépp xam nga dañuy wax làmb rek parce que làmb moo weex dënk mais da nga gis lépp lu xew-xew lu bari ay nit di fa daje muy ci politique bi muy ci football bi muy ci leneen ak leneen chaque fois boo gisee loolu rek di nga koy gis ay xam nga yi nga xam ne kenn du ko rafetlu te dama wax chaque fois rek sport moom war a boole la waru tàggale parce que tey muy man muy beneen mbër wala footballeur bi liggéey bi ci la ñuy suñu gagne-pain ci la nekk kon tey waruñu gis dara li nga xam ne da koy gàqal wala da koy yàq xam nga ba tax na ñun loolu dañ koy condamné fermement xam nga di wax jeunesse bi nañu delawaat seen xel xam nga violence faju dara nañu bokk nekk ndey bàyyi xam nga sport la dañuy dem uti kii lay am kii lay ñàkk bu paree loolu bu amee ñu encouragé te dem suñu yoon sport noonu la gis ñi nga xam ne ñoo ay football day am yooyu ñoo xam ne ñu bokk koñ ñuy tuddee ay derby koñ bii muy inte deux war a football ñoom ñu ne xeex seen biir te pourtant ñooy ànd ay copains ay copines ñoo fa nekk mais xam nga loolu wax dëgg yàlla dara kenn du ko rafetlu doo daal jeunesse su Sénégal rek ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax wax ne violence deful dara ñun jeunesse bi suba ñooy yor réew mi ëllëg xam nga ba tax na suñu nañu rafetal nekk ni jëflante yeeg lépp daal. Pokola meñ ci loxoy yor ndax seetee waaw waaye Pokola ak Niang Ballo rek démb rek ñu ngi ci wax sax suñuy frère lañ nattu dal na leen dañu ñaan yàlla d'abord nattu bi yàlla teggi ko li tax nattu bi daal leen ñoom bu ñu génnee ñu bañ a delloo ko ci loolu parce que am na la nga xam ne nattu bu weesuwul ci benn doomu aadama ku nekk nattu dalay dal mais nag ñu gën a defaraat seen nekk rek li ma lay wax ñoom ku ci nekk ambassadeur nga ci gox bi nga nekk tey jamono ju métti ji bu demee ñuy fay yow nga nekk jeune yi sax ndax ñuy wax ay millions da koy fayeeku maanaam loolu war a ko caaxaanee lépp lu yàq sa der xam nga wala di gàkkal sa der waroo ci nekk waroo ko cegee xam nga
bu leen yàlla génne ci nattu bi ñoo ngi leen ñaan yàlla génne ci nu mu gën a gaawee ñu génne ñu xoolaat toogaay bu baax a baax a baax gën a teg affaire coono incha allah. Modou décembre nga mel ni tooyee dëgg nga wax ko Sénégalais quoi décembre. non non lu ñuy wax xam nga ku ne sa bëgg-bëgg ngay wax rek man tey maa jël break mais damay pause décembre ñu ngi sama rakk tuuti nekk sama bopp. pause 3 mois. waaw ba tey man de pause boobu loolu sax at yi passé vraiment noppaluñu at yëpp dañ nekkoon ci ay activité quoi dañuy nekk yeneen mbir yi nga xam ne daanaka du sport rek te tey tant que yaa ngi ci sport bi yooyu mënoo ko doxal comme ni ko bëggee ndax break bi sometime da ciy baax xam nga nekk say mbir ko mu tuuti quoi leneen lu sport. man sama benn cousin boo xam te ne dafa feebar jóge woon France ñëw fii ay tànkam am problème mais yow rek la bëgg dama bëgg nuyu ko Cheikh na la tudd. Cheikh na ziar ma bu baax a baax. Cheikh na Seck Cheikh na Seck di ko nuyu bu baax di nuyu tamit xam nga ñëpp ñu may bëggee ak Cheikh na Seck borom Saint-Louis di la bëggee baax a baax ak ñëpp ñi nga xam ne xam nga ñu ngi ñuy bëgg di soog ci ñun te amuñu xam nga sans suñu gisee wala ñu déggante da nga wax chaque fois rek ñu lay bëgg moom ñu ci ëpp sax du ngay gisante ak ñoom mais fépp fu nit nekk rek di ñu bëggee jàppoon ne xam nga suñu xol moom ci yow jox nañ la la xool di wax xam nga ñu ñaanal rek yàlla yokk ñëpp incha allah Sénégal yi dafa jàmm bu soobee. ñu ngi lay jaajëfal. merci jërëjëf. yow chaque année tamit ñi lañ koy teewee ak Papis xam nga vraiment di ko si ñaanal mu yàgg ko mën quoi comme ni ñu koy ñaanale chaque année rek que ni année bu ñëw rek jàq morom bi tey boo gisee fee mu daan nekk xat ba ñu indi ko fii si biir terrain bi kon ngeen xamante ne am na évolution bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaanal rek xam nga mu yàgg ko teewee yàgg ko taxawee lépp lu mu si bëgg si lu baax rek yàlla may ko ko lépp lu si nekk si ay yiw rek yàlla defal ko ko parce que tey ñëpp woor ba ngoon rek ko jox ko mu ndawu ngëneel boobu kenn xamul lu mu toll kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax seen diggante Papis suñu rakk la suñu rakk la quoi suñu rakk la suñu xarit la suñu soppi la suñu lépp la waaw xam na vraiment mu nekk loo xam ne dafa yàgg quoi Papis di xale ba léegi ba muy màggat bay toll ni mu toll nii xam nga mu nekk lu yàgg loo xam te bu ñu doon ay genre anecdote doo fi jógee lu ne mën nga ko nettali ci Papis vraiment suñu kanam la nekk xale màgg xam nga ba doon li mu doon daal ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax daal tey nag ñu ñoo ko wax ci actualité gis nañ démb Tapha Tine génn na am na wax ju mu wax loolu bi nga ko déggee noo ko gisee noo ko jàngatee yow non Tapha instant bi xam nga rek waxu kii la wax rek waxu ko bëgg am combat la wax rek quoi xam nga tamit koor gi ak sukuru koor yeeg yooyu foog avance dugg nga am waaw balaa koor di génn bu koor gi jeexee tamit nga war a joxe muurum koor ak xam nga waaw yaa ma gën a xam donc foog nga yëngal pour gars yi dégg la mais nag dafa yéex a yëngal nag quoi dafa xaar ba affaire bi suulu quoi mu soog a bëgg a wax comprendre nga mais tamit moom na xam ni kilifa la quoi xam nga toll na ci làmb foo xamante ni tey dafa war di defar quoi mais am na yenn wax yu ñaaw yoo xamante ni jarul wax comprendre nga xool nañ interview am nag wax na lu ko neex mais loolu moom la concerné comprendre nga en tout cas làmb moom promoteur moo koy tëgg moo koy bëgg aussi waaw mais wax dëgg yàlla làmbam moo ko Modou Lo benn promoteur bëgg ko pour l'instant ndax kenn waxaale woo ko man mosuma gis promoteur bu ñëw naan da ngay demaat si fii Modou Lo ak Tapha Tine waaw léegi nag moom su fekkee dafa bëgg am combat mën na xool nu mu ko waxee rek moom dafa toogoon ni moom du laaj kenn waaw parce que toll na si lamb foo xam du laaj kenn kay na ko ne toog di xaar rek bala am fekk si ko mais jarul nga génn di wax yoo xamante ni mooy loolu mais su nekkul tamit yéen tamit évité bi wala moytu bi dafa bu yàgg xëy na moo tax mu xaar ba sonn rek non mais évité wuñ dara moytu wuñ dara amuñ lu ñuy moytu si Tapha Tine Modou Lo lu muy moytu si Tapha Tine Modou Lo ngay wax le roi des arènes lu muy moytu si Tapha Tine da nga leen Modou Lo wax bëreeg Tapha Tine moo gën a yomb bëreeg Mor Kankang saay xam nga am na loo xamante ni mooy loolu quoi mais loolu est-ce que tekkul tamit toog rek ngeen wër ko xalam dal moo tax muy wax loolu man promoteur laa su ma doon tëgg làmb instant tëgg Modou Lo Mor Kankang moo gën a am rentabilité si man ka Modou Lo Tapha Tine non bu leen sous-estimé Tapha Tine nag yéen tamit bàyyi leen loolu nag saa waay instant Mor Kankang moo yor bës bi moo yor bës bool instant moo yor bës bool te Modou moom xale yi lay jox chance ñu gis ne aussi per badal ñaana ba nag Modou Lo nag léegi moom bàyyi na fi nee na fi ñu ko 120 kilos yeeg 130 kilos yi léegi booy lay bëre pépinière lay loolu xam naa Liss Ndiago moom bu góorgóorloo dina wala Adama maa ngi koy nuyu au passage mais daal Tapha da xam ne kilifa la waaw beneen yoon wax ji na koy woddu quoi na rafet parce que tey su waxee gars yi tontu ko rek day metti quoi waaw jarul loolu quoi mais nekk fi di wax ay wax yoo xamante day indi ay yeneen affaire moom garaaw ndax mënu fi wax lu tax mu dugal Modou Lo si benn gamme boo xamante Modou day def lu mu bëgg def Modou bu dul tëgg moom actuellement nii na dem jël si xale yi da jox chance xale yi comme booy dañuy def Eumeu Sène dañuy def Balla Gaye dañuy def Modou Lo dañuy def moom toog na ba Sa Thiès raw ko
comprendre nga. ba Franc raw ko. léegi waaw léegi mu bëgg ëlbati ko ñëw di wax Modou Lo Modou Lo c'est pas n'importe qui avant de prononcer Modou Lo il faut bien réfléchir. ah oui est-ce que nekkul ne tamit parce que ñu doon jot écho ko ne waa jàmbaar dañ ko bëggoon tëgg dañ bëggoon def benn contrat moom Sa Thiès bu ñu bëree daan ko daan bëri ak Modou Lo est-ce que nekkul ne xaar bi moo tax jàmbaar daal bëggoon nañ ko tëgg moom ak Sa Thiès. combat bu dafa ñoroon comme dafa am combat bu mag ñàkk ko Sa Thiès am combat bu mag ñàkk ko lamb boole leen loolu la waroon jël. ñu waroon moom xaar mu xaar yàgg naa ko wax xaar mu xaar Modou Lo nii. bu ko xaaroon Modou Lo si Balla Gaye ba. kon ba Modou Lo bëri nañ bu yàgg. mais moom moo bëggoon jël. loolu ko yàqal daal moo ko yàqal kay. roi des arènes dafa am noo koy préparé dafa am noo koy laajee comprendre nga moom lu mu tudd sacrifice bi Siteu def ba tax mu bëri roi des arènes moom dafa doon def parce que Siteu dégg na fi cachet bu fort. bu gën a cher bi nga ko fay contre Modou Lo si mook Balla Gaye comprendre nga mu def ay pexeem boo ko fa ba jël Modou Lo affaire bi système la quoi. système la daal am na solo yow nag foo toll ci waajtaay. waaw naaj sax ñun ñu ngi nii bon lamb ji xaw na xat tuuti nag ak problème date yi comprendre nga problème date yi serré na te léegi date yi il faut nga am dimanche. te lamb moom fi mu nekk nii xaaturu mu ko tëgg. ay samedi jour bu dul dimanche. rek lamb daal dimanche ko moom. waaw léegi nag moo tax il faut que ñu xam fu ñu jëm. waaw te bëgg nañu journée bu mag aussi. incha allah yàlla baax na. maa ngi lay jaajëfal sama waay. jërëjëf Boucar kontaan naa si yéen.